chef de quartier moom ku soof la day woote rek. waaw muuru dëkk moom lu muy def nii ak yaramu neenam. chef de quartier waxatil lan la dañoo sonn ci woote bi. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ te nga déglu comme say morom. dégluwuma laa la wax maa ngi waroon dem ba Liberté 6 extension madame Guèye Sali Sarr moom ma woolu te kooku saa yu ma woowee rek dafa fekk mu togg ginaar. sa bopp bu ndaw bi xamoo sax li nga may yàqal. kooku mu naan day mer gémmiñ gu tooy gi ngay mel ni mbaam bu dog. waa bonjour asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. mais yow am na fu ma la xamee de. oui c'est Alaaji Suluxu je crois. course de vieillard. yaa tegoon course de vieillard bi. c'est exactement ça. tu as une bonne mémoire toi. d'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais booy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants. kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. Alaaji Muluxu ferme la nit ku baax dafay mandu occupe-toi de tes oignons. xool ko mu naan occupe-toi de tes oignons yow ku la xool ni nga toogee nii xam ni pata pëf nga doxin nga Jackson. et Modou alors. lan kon Modou Dëxa ci course bi la bokk. mais bien sûr. mais Modou Dëxa c'est pas un vieillard. ah arrête Alaaji Suluxu Modou 3e âge la bokk yow tamit. koo xam ni kenn fayu ko muy xëy suba mu ngoon di daw rek soo ko fayee xanaa mooy rayal nit ñi xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñu ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga Modou Dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay Alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi Alaaji Suluxu la Jackson Xaali Modou Dëxa et 2 autres. boy nga baal ma dafa mel ni danga maa sauté de man dégguma sa tur wala danga maa omettre. chef de quartier kilifa bu toll ni yow ngay chef de quartier bëgg a bokk ci affaire yu ñàkk fayda yi yëfu xale yi. tëjal ma sa làmmiñ Suluxu course des vieillards la ñu wax waxuñ course des enfants noppil juróomi millions yi soxla naa ko ni ñëpp man maa am ëpp problème ñëpp. man xaaral ma noppi sax te dem commencer samay entraînement booy promoteur yow laay waxal nag fexeel ba jour course bi na nga indaale ambulance. je connais 2 personnes xam naa fi ñaari nit yoo xam ne ay dënnu pitax la ñu yore ci course ba la ñuy deewee. Malick mon fils wër naa la ba sonn. waa père maa ngi woon gàlla lay mbaa jàmm la. jàmm la kay. booy rastaman na nga def. père Suluxu naka mu yaa ngi kepp sa cinkoom. booy rastaman bàyyi laa yow tamit bàyyil waxu reewande yi. père nag ndegam yaa ngi si jàmm rek laa la laaj amul leneen. Malick mon fils dama la soxla woon suñu course de vieillard bi c'est la semaine prochaine te 5 millions la ñu teg. 5 millions. bien sûr mon fils moo tax ma bëgg nga dugg ci internet bi defal ma ay gëstu xoolal ma Usain Bolt lan lay lekk ak lan lay naan ba tax mu gaaw comme Njambur Seen. Njambur Seen menn mi. mais bien sûr Malick Usain Bolt c'est un lapin. yow père yow juróomi million rek moo tax nga ndar fi nekk di daw mel ni xale. bu doon sa baay nga xam kon du daw de day daaj përie ba egg ci ligne d'arrivée bi. bonjour Alaaji Muluxu. Jackson biiru maafe foo jógee nii mbaa yaa ngi pare course bi course de vieillard c'est la semaine prochaine de. mais bien sûr d'ailleurs je viens de l'entraînement nii entraînement laa jógee. yow Jackson ban terrain ngay entraîner. Mayga. yow Jackson Mayga ngay entraîner. mais bien sûr spaghetti pobar ak nenu baxal c'est de l'entraînement. je m'en vais ciao bye goodbye Alaaji Muluxu.
mais père kii di entraîner ay spaghetti ak ay pomme de terre xam nga ne mënu la gagné. Malick man Jackson ak chef de quartier ak xaalis tiital lu ñu ma dee ki ma jaaxal kay mooy Modou Dëxa kooku condition naturelle la yor day wër di daw suba ba ngoon ndax ginaar xam nga ni kooku place am du fii. père baax na léegi mettiwul dugal si biir nga simmeeku ñu dem entraînement. amul taxaw de amul taxaw continuer échauffement bi. Malick mon fils nañu commencé boog sànq ba tey maa ngi yëngal ndigg. yow koy taxawal rek sa vitesse laa bëgg a tester quoi allo waa booy c'est bon mën nga leen bàyyi ñu ñëw. lan lay bàyyi ñu ñëw foofu mais Malick lu muy def nii kii lu muy daw. Malick mon fils danga ma sacrifice mais tey nga xam ne may sa baay ba may daw ju doogu. Dumbe ma femme ngoon la suñu course bi de ngir yàlla tey toggal ma añ lu oyof toggal ma loo xam ne su ma ko lekkee duma diisal. ah nijaay man de maafe laa bëggoon toogu tey. maafe Dumbe yow xanaa dangaa dof wala danga ma bëgg a rey tu veux me tuer. waa nijaay lu xew mbaa jàmm la yow lan moo nekk si maafe. xamoo ko pourquoi tu me cuisines de la maafe yow maafe xam nga ne tiga dege la. ah damay dem course nga bëgg sama biir bi di daw may paratata tuy rek di tuy ba ligne d'arrivée ba. ah dangay ree. waa baax ma nijaay léegi waxal loo bëgg ma toggal la ko. toggal ma loo xam ne soo ko lekkee dangay gaaw dangay mën a daw. nijaay nag man loolu xaw ma ko danga may wax lii laa bëgg ma toggal la ko. Dumbe kon demal marché nga laajte lapin lan lay lekk ba tax mu mën a daw nga toggal ma ko. lapin waa nijaay luy loolu. xamoo lapin njombor gàtt geen mën a daw. waa nijaay njombor lu muy lekk loolu nga bëgg a lekk mel ni mala. waaw pour un jour seulement. ah waa baax na njombor da ay saat lay lekk xaaral ma dem duggal la ko. merci ma femme je t'aime. Saliou tey la day course de vieillard de suñu wàccee ñu dem seetaani. waaw Amadou tey la de sama papa moo ko nar a jël. xanaa da nga dee dof sa papa gàttaayam boobu mënul daw de sama papa moo ko dee jël. moom yow sa papa nga xam ne moo gën a yeex si koñ keroog sàcc bi ba mu duggee seen kër est-ce que jàpp na ko. ak yow tamit sa papa Modou Dëxa ba mu sàccee ginaar bi est-ce que jàpp na ko. waaye Modou Dëxa nga wax kooku moo ëpp condition ci koñ bi. Modou Dëxa moomu dëgg naa ñu ne si course bi la day bokka. Modou Dëxa kon dafaay duñ gagné dara. moo tax nag ñu war si dee jóg parce que man sama papa dafa wax ni su jëlee 5 millions yi daf ma lay jëndal crampon ak maillot. man tamit sama papa loolu la wax ne dafa ma jëndal crampon ak balle po Amadou foog ñu trouver solution Modou Dëxa su bokkee du baax de. Saliou xam naa nu ñu koy def nañu jàngi ba wàcce après dinaa la wax dinaa la expliquer. salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokki àddina mbokk yi bis bi ñëpp doon xaar yegsi na. deuxième édition course de vieillard dans la banlieue. mbokk yi invité yaa ngi noonu gis ngeen ni ñu yànjee macha allah. dama ne supporter tamit ñëw nañu de bis bi de foo sànni mbatt mu tàdd. la ilaha illallah waa suluxu yi bëri na supporter de waaye li lan la. waa mbokk yi léegi nag ñu jàll ci présentation dawkat yi. kooku ngeen di njëkk a gis nag mooy Modou Dëxa. ma ni gaaw na te am na doole am na condition. ke ci topp nag mooy xaal yi ku ne xam ne ni mooy doomu ndey suluxu. dama ne fu mu deewee rek suluxu naan fay comprimé. dama ne borom supporter yaa ngi noonu nag allah fi suluxu yaay. dama ne day sax xool leen ko mi ngi gën dëgg de waa suluxu lu muy def nii. ay waaye gars yi yuuxu nañ fii neex na waay. ay waaye ak bëri supporter suluxu ngoogu de kenn du moom. dama ne ki topp ci suluxu jaay nag mooy chef de quartier koñ bi. bii paa nag dafa bokk ci course bi ndax course bi 5 millions la ñu teg. ki ci topp nag ñëpp xam nañu mooy Jackson biiru maafe. moom fu mu tànn rek lekk moo ko fa bàyyil ku ne xam ne ne may gaag lépp lay wër di lekk. mbokk yi gars yi pare nañu de arbitre bi rek la ñuy xaar mu soufflé. waa chef de quartier yow caaya ngay dawee. alaaji fi noppi man kilifa laa. yow nag dangaa ñàkk fayda moo tax ngay sol ay mbaq piip xaw ma kalason xaw ma lu kenn xamul. mais chef de quartier mbakk pipe bi mooy tax ma nekk à l'aise damay mën a ñoqali.
yow duma la faale sax bàyyi ma concentré wu nu ma leen di rawee man. waa chef de quartier yow sa yeeli moom sew na de sa yeeli de comme yeelu mbote. Jackson biiru maa fee yow moom tiituma la yow. arbitre bi bu naan taj ma la fiy bàyyi yàq xaali laa yamale. Modou Dëxa mais moo ma si jaaxaloon te xale yi tegal nañ ma dil bu set wecc. mbokk yi nag arbitre bi soufflé na course bi tàmbali na. waa chef de quartier lu muy def nii laa ilaaha illallaah chef de quartier def na première. ay waaye délégué teel na leen teel nga abu njool bi mbaa doo mujjee sonn. mbokk yi yéen a ko gis nag chef de quartier ji fi de Modou Dëxa ci topp. Jackson biiru maa fe topp su luxu ak doomu ndeyam xaali ndeysaan ña nga ca ginnaaw. waa xaali li muy def nii xaali yéex na de xaali moom nag boo ko yeboo mu taxaw te xam ne du jël dara. xoolal chef de quartier di bandi bandilu. chef de quartier defal ndànk dangaa asma de. mbokk yi chef de quartier daa mel ni suuful ba jàll na ma ngay bàyyi de ma ngay jeexal bàyyi na. ay waay Modou Dëxa ngi nii ci kanamam wuy ay Modou Dëxa nu ko romb yokk na rythme bi billaay romb na chef de quartier bi. ay waay réalisateur bi war ñu fële waaye war ñu fële ay waay suluxu yokk na rythme bi de romb na xaali. mbokk yi suluxu dem na roof na première. waay dina fa bàyyi Jackson la wuy dina ko fa bàyyi. ay waay romb na ko suluxu bàyyi na fa Jackson mi ngi direeku de dafa mel ni nag dafa sonn ay waay may leen ko ndox. ay waay mbokk yi suluxu dina fa bàyyi chef de quartier waaye suluxu mi gaaw na de ay waay bàyyi na ko fa romb na chef de quartier. ay waay suluxu mi gaaw na de waaye lu muy gaaw gaaw moom dafa ko jaaxal na. ay waay léegi ñu yegg si ci ligne d'arrivée bi de mbokk yi suluxu ak Modou Dëxa. ay waay ku nar a jël course bi ay ku nar a gañe tey ay waay 5 millions yi ku ko yóbbu tey suluxu la wala Modou Dëxa. Modou Dëxa ñoom Jackson ak chef de quartier ñu ngi si ginnaaw boolu ginaar lañ leen tegal foofu ñu ngi lekk de. waaw mbokk yi Modou Dëxa lan lay def nii ay Modou Dëxa tourné na kii fu mu jëm. ay waay kii lu ko dal dof fi ñox si moom nag maa ngi koy doo ko gëm mbokk yi dafa mel ni suluxu moo nar a gañe course bi de alaaji suluxu jaay lañ mu yegg si ligne d'arrivée bi. waaye egsi na suluxi jamanda mi laa ilaha illallah. ay waay lii nag bettul kenn waaye man bett na ma fi course bi déparé ak fi mu yegg si suluxu romb mu Modou ñuy dem Modou tourné suluxu yi dem ay waay suluxu jël na ndam li. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen